bax dina jaar gaay ñuy suivre yépp dina xamal na la digënté doomu dango ak ki nga xamna ni mom moy grid combat bu mess la combat bobu du combat comme yenen combat jul combat bobu nonu ci doomu dango pour mu daan grid 2 fo mu daan ko ci move pour mu xex ak grid 2 fo mu xex ak mom ci déplacement pour mu bëre grid 2 wurtu grid mom ci sur place dafa wara déplacer wurtu may ben yoon grid 2 ne ko nit tey ko estong na ko ci sol bi ne ko fofu ngay taxal lolu da ko wara bañ ci combat bi donc clé combat mom moy ci mouvement ci vivacité ci explosivité rek la mëna bëre pour daan ki nga xamne moy grid maintenant buñu démé ci walum xex ci côté doomu dangu ba tay doomu dangu buul faté né essence doomu dangu essence grid 2 moko gëna ñu da nga mo bax grid 2 gisunu ko muy xex en général mais grid 2 biñu gis mu door ay pat bu féké né au moment de monter dara adrénaline non la mel essence moy gëna dangereux remise moy gëna dangereux remise doomu dangu ok kon motax mo lay wax na doomu dangu ci déplacement la war di xexé ci déplacement la war di bëré ñom ñaan kan mo top garde grid 2 amna garde mais garde loin la yor xamul lu garde loin dedet manam grid 2 du mbeur moy dugg ci garde tout ce ko daw gina en général bo duggé rek taxalo nge ndax day couper distance mbeur muy couper distance day dajj ak yow waaw mbeur muy couper distance muy couper sa ali dur bi da la ko dal sax mais nim ko wara dalé ba am impact duko am parce que mom moy couper souf ok légui bu féké né que par exemple tay jini arbitre def né far waccé loxom doomu dangu grid 2 cadré ko béré comme nim dan béré avancer talal ko loxoy dox ci kawam manam lan mo wara nek attitude doomu déplacement latéral wala arrière na gënné ci droite bi bu gënné ci droite bi xol bis bu loxo arrière doomu dangu jogé grid 2 tok souf manam bu grid 2 mébé ñëm ci kawam parce que grid 2 pied droite lay jital mom la lay wax motax mané la bis bu doomu dangu loxom droite mu jogé waaw grid 2 tok souf direct parce que boba ci manton la koy dal direct okay. Ci déplacement motax manan doomu dangu ci déplacement bi mbir xex bi yépp du question xaram ñew jaga dédé fam fo tol da ngay cons bi mom moy la du cons xex yu yag yu dem sa yon dédé manam 3 coups la lay door premier coup sa batterie bu nekk 100 day wacc ba 70 deuxième bi mo lay yob 27 troisième bi bu lay laal ngay tok paré ci légui bu yalla défé ñom ñaar tay ji ni ñu ñew par exemple comme ça ñom ñaar ñep ñew chercher ci bëré manam ñu jappanté ta kenn ci morom jëlul sa coup morom bu la diminuer fo ba avantage ci kan côté kan lay nekk avantage bi bu fekké la ñoo jappanté ci déplacement avantage bi ci doomu dangu lay nekk mais bu le ñoo jappanté sur place avantage bi ci grid 2 lay nekk manam bu jappanté ci kaw wala ñu jappanté ci wet comme ça ñu jappanté ci wet balanté wala genre démé nonu quoi bu fekké ñu téenté ngam grid 2 mo gëna du ko avantage quoi même grid 2 ci déplacement bi gis nga pied droit bi mi tek waaw bo gëné ci wet gogou non da lay xaw ray xam nga grid 2 dafa sacc serigne ndiay ci déplacement serigne ndiay 2 waaw mom la lay wax motax defal dal bo gëné ci droit bam bobu do roko defal le effectivement parce que fofu ngi fay may beure dama fay may mu gis pour moi dañu gis ben grid 2 ci signature de contrat bu teup def ay show ñu gis ben grid 2 bo xamanteni dafa wone nek manam lumay 10 10 dama wa gën na la lum gëm la xam nga lutax sagu ci sal lay doom no bëgg wax fofu manam grid 2 du nit ku ndaw nit ku dis bolo ko tebe bu tebe waccat xam nga ne lolu ci mom la kon liggey la kër mu wax grid 2 liggey la ñu gis doomu dang ci combat bi nga xamanteni mom la jugge contre Jordan mu songu ci songu bo xamanteni dafa songu ñu mbar ko bam sepp 3 appi yalla dimbalé ko Jordan mal géré combat bi ba doomu dang wolbati ko fofu ndax bu ko grid 2 adé fofu amna chance genn ci bo faré souf grid 2 ray kon wala doomu dang suma la déggé warta songu li non bu sax ci bi bo do jëm ci souf non du ci souf la wara géré lool doomu dang avant mu dugg ci souf peut-être lu lay wut da nga dugg ci nim def ak sa way bo sa way marko non bokku to grid 2 bu lu mbare na doom lu bari combat bi ci côté mental kan nga yakar ne mo upp mental ci combat bi moy
doomu dangu dana am lu muy xawa ragal doomu dangu xana xamo préparation sax da ci tout ci ban côté la djumé type de musculature bi mu yorni type de forme bi mu yorni mom lool mo wara beure ak mo wara beure gri dafa men gri doomu dangu boko gisé ben emosène ngay wa mom la wax mais dama le type bi mu yorni du moy beure gri de parce que dito ko doomu dangu bi da nga gis doomu dangu bu gaaw son manam da nga gis né dafa surpoids wala lan la non mais méthode d'entraînement bi muy utiliser dama ko guiss ay vidéo yu muy duggal bo xawma nak vidéo yag la wala mais xamna ni mom la ni le bu yagé 2 mois 3 mois lay def peut-être barki dembuk mais lima guiss ci déplacement yoy yep la way lolu jaxalu grido de dama la koy wax ni da ngay japp né bu combat bi démon à l'usure tay ji doomu dang moy ñëk baye grido ben oui du ben est ce xam nga né graisse luy xettali sportif la wala xam nga okay. Qui a plus masse graisseuse? Moi, je n'ai moins son, qui a un muscle. Parce que muscle, ça demande de l'oxygène de trop, bro. Muscle, ça demande de l'énergie de trop, mon frère. Ok. Qui a un muscle? Moi, je n'ai pas son, comparé à qui a un il a masse graisseuse. C'est qui a masse graisseuse? Okay. Avantage, mais à moi, tu côté, madame, endurance, nous liguez ma gueule. Man dama am muscle ma ligue ci endurance ki am grade ligue ci endurance ki am endurance bi mom la xolam di gëna gaaw baax comparé ak lui ok légui la plus de d'énergie à dépenser légui buñu ñëwé ci côté bobu nonu moy ci côté mental bi né nga ma tay ji gri 2 manam moy upp ascendance ma ci côté mental té effectivement tu ma gis wa face pas face et buñu bolo wand ak don ben def ben say ba paré ñuy préparer ndo combat yu bari giri 2 sap ci sap giri 2 kuko xam ko ci ñëmé entraînement kuko xam ko ci ñëmé metti giri 2 du arrière ba giri 2 nekkul lo xamanteni manam combat day metti muy bayyi te giri 2 musuñ ko gis mu bari combat bo xamanteni dépassé na 5 minutes bu wéso contre mbeuru mbour bobu nga xamanteni mbeuru mbakat la tam buuxante ak mom bam genn pakala non pakala pakala mo pakala ci avertissement la jéxé 5 avertissement de dépasse combat bo moy combat bi gëna yagg doomu dangu aussi tamit ñu xam ko ci manam ne ko dafa bëgg wone jambar te combat bi dama ci gis mu doxé ci arni ndax ñom ñaar ñëpp liñu indi ci signature contrat war na ñoo ñëw bëré ko kenn ku ci nekk ne damay jihad ak sama morom wala kenn ku amna ku ci wara mëna nax sama morom pour jomlo ko ci combat bi gri 2 lu wax ci signature contrat loolu wara ñëw bëré doomu dangu da wara wax doomu dangu dafa wara war li wax da wara war doomu dangu bu do ma duma xex sax merci king modou wa ko xex la déplacement ni rek mais dama dégg ñi ay spécialistes yu bari ñu né doomu dangu xex la am ci combat bi dé dañuy wax lu leen neex dama lay expliquer dara doomu dangu barki serigne touba bu ko yebalon xam nga la koy wax talal xex mu ta xex nga japp tank bi dekk kessé amul leneen mu japp tank giri le dekk ko barki serigne touba xex la lay takal teuf mi échanger ma jaar ci sup japp tank dekk amul leneen mais ko ci bari fofu na fa attirer sa attention parce que giri 2 dafa nek mbeur mo xamanteni day door tank luñuy wax njin te giri 2 gisaguma kenn ko xamanteni jeeli goko ci tank am ci mom dara ben num rek moko japp ci ndig giri 2 ki am ci mom dara ben nit la te ci ndig la ko japp mais est ce que giri 2 jeeli ko ci souf worna dama lay waxat ben affaire doole ji nek ci doomu dangu xarit ci tank giri 2 juste wax wa dañuy wax ponkal xarit ci yenn non dama lay wax nela doole ji waxuma la ñaari tanki de ben tank billahi wallahi wa ta'alahi boudé may coach doomu dangu dama ko yebal nak xolal première minute da ngeen tak xex talal xex teuf tout seul orgueil yu giri de day ñew sam xex face de day ñew ni day deugar xex ba kenn duma gor yalla la effectivement billahi ma deej la dox sama dox fatlu kul takku saaru la da guerre eumeur sen premier combat fa neexon deuxième combat gis nga da tal xex fay ni mu jox tanki bu dekk Je suis là. Giri 2 mom bu daane doomu dangu du bouger lu beuri xana gëdi combat mo leen boole doomu dangu tamit bu daane giri 2 loolay avantage doomu dangu bu daan giri 2 da koy acc ci kaw mais giri 2 bu daan doomu dangu ñu ko fet
di fatale ne gridé mbeur mu nakari outal adversaire la deug deug merci beaucoup mom la du ko yob fenn parce que ba tay affaire day deugerat fim deuguer won lolu kessa waji pose une question ba am solo mo ne nak combat bi dina am round d'observation khalilullah ñu ngi mais round d'observation moy yon ci combat bi manam ça veut dire que face mom du yob mbeur bu du def round d'observation deug la kok mom c'est que dafa am yenn question sax c'est bon c'est pertinent d'accord mais dama lay xamné la bu fekké xam nga écrit dafa am écrit yo xamné même bu dé dañuy taanu sax dañuy yob round d'observation effectivement face amu mbeur buñu ñu ñu def round amu benn combat face bu gawé no buñu faté parce que Moustapha Gueye nak moy sen directeur technique Moustapha Gueye ko xam xamné mom mon observation ça déclencher mom fa mu am yu permettre job yi donc lolu am observation Bakary yakar na né combat bobu amul dara luñ ci faté yakar na né budé amna lu bari ci laaju ci combat bobu da nga bëgg ko ci wax wala ko ci bëgg avertir wala ko ci bëgg dankafu mu am lu muy meytu wala grid déjà la wax lañ fay jëmi jamono avant mu avant combat bi taxaw mom waaw ak ci lim juggé yépp toowlek yoy yépp na xam lan lañ wax la part des choses lamb la espoir la lay dugg ci bir geew du metti tu aduna du metti ba ci bit lay dugg ci bir geew du ko lay deranger wala nit ko wax lu lay deranger doomu dangu na xamne wa teunge wa barni libu da yoy yep dañu yakamti sen dom ñu leen deg fu kawé kuwel ci genn na fi barki deew kon doomu dangu tay la lo wara mëna ci kanam ki nga xamne ni moy gride mo waxat ko dom dang bo beugé dang gride billahi wallahi wa ta'ala dang koy sampal xex beurep ñu dem déplacement teuf ñu dem déplacement bu moy jël sa tank dina dejj dogué bu di gride da bëgg daan doomi dang lako aspiré mu doomi diko jël mu ngën ko kon taf ko ñom ñaar yaakar na né dégg nañ la té yaakar na né combat bobu li nga ci wax lépp wax nga ci aspect bagarre bi wax nga ci aspect mental bi wax nga ci aspect béré bi wax nga ci aspect déplacement wax nga ci aspect musculature doomu dangu wax ci forme gride yéfé na né bayi wo dara ci combat bobu kon ñom ñaar yaakar na né amateur yi ñi dégglu war nañu mëna fixé wu ci bu ñu béré combat kaw mëna na nek nak dé door bu daanu ci koku gëna seen wi kaw mëna na nek bu fekké na doomu dangu ni mu waxé ni non la rebéré kaw bi ci mom lay juggé dé manam mom lañuy door bu daal waaw nim waxe ni bu ko beure taxaw sax bay dankam grideur ak mbeur bu remise de dafa dank de mais grideur gisaguñ ko mu door mbeur mu daam ci lam non mais lolu problème xana xamo door mbeur mu daam ci lam gis nañ ko gisunu ko Souleymane fi ku nek meuna door nit mu daam mais ça dépend foko door ci point mais doobu dangu dila fatale aussi tamit mbeur mu am garde la a chaque fois buy bagarre loxo bi dang kay gis mu ak ci kaw loxo fatlu gul fat non mais doom da mais non mais gars oui day loxo bi mais lolu garde ne wu fa loxo bi adu mais lolu garde ak loxo bi fi la bay garde kanam nga ni muy garde fi loxo kay bo la jaj loxo kay fi ya loxo ni nga jaj loxo fi nga meuna faxas kon dako door mu damu ci door mu danu ci combat bool ni mu ko gisee ni mu waxe nonu bu ko beure lu kaw ko mo neena ko na nek nit doomu dangu toltu xam doomu dangu xam nga do nek ci lamb soxe ci lamb am fo tollu ci lamb sey lamb metti lol dur gaay yi xamna yow yaangi ay 17 18 victoires nga warono ñew nek ci kaw kaw nga ñak nday ñak bajjam ci lamb ji ba ñew ba ci ce jour grido nga ne dang koy fowé lolou yofi nit ay affaire do affaireu baye fa ay affaireu ñemé na gor la yow amu gor la wessul xaraf na wax di jeex la de yow amu fi de absolument espoir lolou amna solo xel lolou amna solo coach Bakary Sakho di wax ne dal tejjal lamb joju nonu baye wo ci dara legui ñu avancer touti.